tooñ yàlla ak mooy yàlla loolu moom sëriñ bi daw ko masla am na ñoo xam ñi ngi ne siiw dégg ñu ne am nañ coow ñu tàmbali ñoom dañ leen a war a def ni ñoom li ñuy def maîtriser wuñ ko nin koy defee baaxu nin koy defee. émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. aouzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi seetaan site bi ñuy wax Tanim TV ci réew mi ak ci bitim réew maa ngi dellu siwaat di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey jii nag ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom sàmm ko te wéral ko te yàggal ko fi te àggale yéeneem di siyaare mboolem kilifa diine ak aada yi ñi ni seetaan ñëpp ciy góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñoo ngi leen di ndokkeel te di leen siyaare. tey nag dañoo dellu siwaat ci sunu dëkk bu sell bu màgg bi rek di Touba Almaxrosa ñëwaat nag di kañ wala di bàkk wala di fàttali ay melokaan yoo xamante ni mooy melokaanu dëkk bi di ci kañ nag ak di ci ndokkeel ñi nga xam ne ñooy Baay Faal yi te seen kuréel gi ñuy wax sàmm wormay Touba sàmm wormay Touba nag yaakaar naa ne ñëpp a ko war a def ñi fi dëkk war nañ koo def ñi fi dëkkut war nañ koo def jàpp naa ne ñu gis ak ñu ñàkk a gis ne yàlla mi nga xam ne moom moo bind lépp mi ngi sàmm wormay Touba ak di ko ñoŋol malaaka it jàpp naa ne ñu ngi sàmm wormay Touba ak di ko ñoŋol kon ñun ñi fi dëkke nag te yàlla dégal ñu dëkk ki nga xam ne mooy ku dëkk ak moom sa xel war naa dal sa njort war naa rafet sa xalaat it ak sa yéene war naa rafet muy Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul Sëriñ Muhammadul Muntaxa topp ay waajuram ak ay kilifaam lan doon bañ ci dëkk bi mu ko fi bañ lan doon bëgg mu di ko bëgg. man nag jóguma di fàtte di wax ni war a nekk ci dëkk bi wala ma jóg di wax ay nit man dama jóg rek di fàttali loo xam moo nu war te am ñu ci nekk nag nekkin woo xamante ni ñëpp leen war a jàppale muy Baay Faal yi ñuy wax ñu yore sàmm wormay dëkk bi te Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox leen ko fan yi damaa gis ñuy liggéey bu am solo loolu moo ma xiir rek ma ne naa jóg fàttali sama bopp fàttali ñi nga xam ne xaj na bu nu déggee ak waar danañ fàttali ko digle ak tere nag dafa baax yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne suñ borom da ko wax ne xeetu Muhammad li tax ñu doon xeetu bu baax ak xeet wi gën ci xeet yi mooy dañuy digle lu baax di tere lu bon loola nag la Cheikh Mouhamadoul Mountakha di digle ci dëkk bi jox ko Baay Faal yi nag man da damay wax genn kàddu rek goo xamante ni jàpp naa ne bu ma ko waxoon rek daal di jóg kàddu googu war naa doy taalibe bu nekk mooy ñun de yàlla day sàkk ay kilifa ak njiit yenn sayit ci àdduna bi am na ñoom ñooy tànnal seen bopp ku leen jiite am na ñoo xamante ni dañuy dikk rek fekk ñu tànnal leen ñun nag danoo bokk ci ñooñu ñun danoo ñëw rek fekk ñu tànnal lu ay njiit sëñ Abdou Lahad mu baax ba nag da doon wax ne njiit loo ca fekk sa sens la waaye ñun danoo war a wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin leen fekk ci sunu njiit yi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak Serigne Amdi Khady man damaa ngi waat ci màggu yàlla ne ñoom ñaar ñii de ku leen roy doo taxaw ci kanamu Sëñ Tuubaa mukk di fa rus doo taxaw ci kanamu Sëñ Tuubaa mukk di jaaxle doo taxaw ci kanamu Sëñ Tuubaa mukk di wax ne la ma nekkoon ndax di nga xam ne ñoom ñii de wallahi ku leen roy guddi ak bëccëg di nga xam ne Sëñ Tuubaa kese lan muy Sëñ Muntaxa ak Sëñ Amdi Khady dëkk bii nag Sëñ Tuubaa da koo bëgg ñaan ci lu nekk mu daj ko ci ba nim ko amee xam ngeen ne ñun ñii ci nekk de Sëñ Tuubaa de bi muy ñaan di dénkaane dëkk bi di ko ñaan di dénk suñ borom nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wa dihatun abad Sëñ Tuubaa ñaanut woon ab dëkk rek boo xamante ni dëkk bi day ñoŋ dëkk bi baax déedéet dafa ñaan ñii dëkk bi ñu doon ay nit ñu sell ay nit ñoo xamante ni niti diine la ñuy doon
ay nit ñuy dundal sunna, nit ñuy jàng alxuraan, nit ñoo xamante ni dañuy jariñoo xéewal yi yàlla def ci dëkk bi, waaye du ñoo xamante ne nii dikk rek di màbb dëkk bi. te tere yi ñuy tere, sëriñ bi dafa woo président bi fi nekkoon muy Macky Sall ne ko dama bëgg ci dëkk bi ñu jàppale ma ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam, ñu bàyyi ko ci dëkk bi. yooyu may wax nangam ak nangam di ko wax, yooyu yëpp tere yàlla la. sëñ Muntaxa dikkaat terewaat ko ci. loola doyut mu jël Baay Faal yi dénk leen lii. jàpp naa ne nag ñun ñii dëkk ci dëkk bi war nañu bàyyi xel dëkk bi, ndax fan yii de bu ñu xoolee Baay Faal yi li ñuy liggéey, man dama mujj sama yaram daa tiit, dama daa daw sax. ndax nit ñi dafa mel ni bu benn coow amul doo dégg ñuy tudd Baay Faal yi wala ñu leen di wax dara, fekk ñu ngi liggéey ci suuf liggéey bu am solo boo xam ne seenu ñaq fekkewu ko, seen jot fekkewu ko, seen temps fekkewu ko, lépp ñu koy def ci sutura ak di ko def. te wallaahi buñ ko defut woon, boo gisee liñ fi génne da ngay xam ne ñi dëkk ci dëkk bi am na ci nit ñoo xamante ni yaakaarunu dëkk bi wala bëggunu lu nekk ci bëggunu dëkk bi. ndax damaa jàpp ne ñii nekk ci dëkk bi ñu leen di aaye lu xeeti lu mel ni jaay yàmba, sàngara, cigarette, ay pon, ay num tuddati yi ñuy aay yëpp ci wàllu col gu bon gi, ci wàllu mees yi ak yooyu yëpp, jàpp naa ne nit ku nekk am na loo ci mën a jàppee. ku nekk am na loo ci mën a jàppalee Sëñ Muntaxa, ku nekk am na loo ci mën a jàppalee Sëñ Amdi Xadi. mooy benn, nga am sa alal, ndax ñoom def nañ seen alal. Sëñ Muntaxa ñaata oto la jënd, Sëñ Amdi Xadi ñaata la joxe ci million bu yàggut, lu toll ci 20 millions ak nangam, ne nan ko def ci lii sëriñ bi di aaye. loola ci lum jëm ci diggante ay gaasuwaal ak oto yiy dem ak ña nga xam ne ñooy dem ca terrain ba ak yooyu yëpp, ñu def ko ci ngir di dind lu bon lii fi nekk. te ñii fi nekk du caagee nag ñi fiy def lu bon li ak di fi def yii ñuy def, du caagee nag dañ koo xamul de. xam nga nit lim xamul mën nañ koo wax ne ko xamoo lii, waaye ñu féttéerlu la ñoo xamante ni dañuy doxe seeni bakkan ak di defar seen àdduna bëgg yàq dëkk bi. ñoom nag lu mu leen jaral ngir ñu fas yéene yàq dëkk bi, jàpp naa ne jaral na Baay Faal yi lu ëpp loolu. ndax ñoom ndigal la ñuy xaar ci mbir mi, ndigalu sëñ bi. dégluwun ci kenn, xoolunu ci kenn, seetunu ci kenn, lu dul ndigalal sëñ bi. li sëñ bi bëgg dina am. yéen nag li ngeen bëgg ne di ngeen ko def ci dëkk bi, xañ na nee ngeen di ngeen ko ci def, waaye ñii de liñ bëgg ñoom di ngeen ko am, mooy lu bon lii génn ci dëkk bi. te yenn saa yi nga gis ñu jiital ñenn, wala nga gis ñu génne ci ñenn ñoo xam da ngay tiit sax sëñ bi, da nga naa ñii xawma nu nu mën a dëkk ci dëkk bi ba noppi di def lii ñaawteefu rëy wi. sëñ bi nag defarut woon ab dëkk rek ngir dëkk bi sell, dëkk bi ñoŋ, waaye da doon ñaan ñii dëkk bi ñu doon ay niti sunna, ñu doon ay nit ñu seeni ruu di dund ci diine, ñu doon ñoo xamante ni ay pas-pas la ñuy am, nit ñoo xamante ni ay murit saadex. ñooña nag ñooy Baay Faal yi seenu taxawaay. li ñuy wax Sëñ Tuubaa di wax ca uqal bu kaaw, am na ca bayit woo xam ñoom dañoo résumé la ca nekk ca bayit wa lépp, mooy tuubaa li abdin muridin saadixan lexuma bi xidmatin aw bi ubbin afaadiyat. ñoom yépp lan boole, bëgg nañ Sëñ Tuubaa ba yemale wuñ kook dara, di ko liggéeyal guddi, di jël seen addiya, sopp Sëñ Tuubaa lool, dëggali tamit ci seen ak murit. ñoom ndigalu sëñ bi rek la ñuy déglu, amuñu programme, ñoom amuñu xalaatu sëriñ bi la ñuy déglu, ndigalu sëñ bi la ñuy déglu, programme sëñ bi ci lan nekk. ñun nag buñ leen mënta jàppale jënd ay essence, jënd ay oto, jàppale leen ci lépp, waaye nañ leen jàppale yar sunu njaboot ba sunu njaboot sori lii. ñun ñi koy def ñépp koo ci dàq am na fu muy sooye, am na kër gu muy sooye. kooka nag dimbalee sëriñ bi mooy njabootam googee ñuy jàpp, wala ñi nga xam ne ñoo fi nekk di def lii, ñu yëg ne ñoom gënu nunoo bëgg liñ bëgg. ñoom wërsëgu àdduna ak seen bànneexu bopp lañ bëgg, gënunoo bëgg Sëñ Tuubaa mi sonnoon ci dëkk bi guddi ak bëccëg toog di ñaan yàlla ba yàlla faye ko tey dëkk bi. kon nag ñooñu lu mu leen jaral ci yàq, te ñun ñi warunoo toog di leen seetaan di képp ku koy def mayewul benn ndam. ak maandu de maye na ndam, waaye seetaan moom mayewul ndam. te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne képp koo xam ne gis nga lu ñaaw te man koo dindee sa loxo na nga ko dindi, boo ko mënoon na nga ko dindee sa làmmañ, boo ko mënoon na nga ko dindee ak bañ ci sa xol, mooy mbir mi na nga ko bañ.
waaye am na ñoo xam bañu nu mbir mi dañ koy encouragé sax am ñoo xam dañuy dëgëral mbir mi am ñoo xam dañoo jàpp ne mbir mi kenn waru ko fee jële seen liberté bopp lañ war a am waa dëgg la nit ku nekk sañ ngaa am sa liberté bopp waaye nga amee ko fa nga ko war a amee mooy nga génn dëkk bi amee ko ca beneen dëkk ndax yi ni aay ci dëkk bi yépp boo demee ci yeneen dëkk yi aayewuñ ko fa kon kay ngalawaay boo fekkee mënoo sàmmanteeg war may sëñ bi mënoo dégg ndigalul sëñ bi génnal nga dem dëkk feneen loolu moo gën a noppali da nga noppal sa bopp da nga noppal waa dëkk bi da nga noppal borom dëkk bi waaye taxaw fi nag féeteerlu loolu ku ko def moom da nga ci jam te dëkk bi moom ñaare fi am ci lii laa nekkoon lu neexut sëriñ bi neexut yàlla nekk ko gone ba nekk ko ab paa yombul de te ñàkk a yomb googu sax moo gën maanaam nga nekk fi lu ñaaw teel fee jóge moo gën nga nekk fi lu bon ba nekk fi paa ndax lu mu gën a yàgg gën a metti lu mu gën a yàgg gën a metti kon lillaahi wa rasul nañ dimbali sunu bopp dimbali Baay Faal yi seen taxawaay rafet na ci dëkk bi de du ñun nag ñooy ku leen war a wax seen taxawaay rafet naag di leen kañak ndax dégluwun suñ digal dégluwun suñ xalaat ñun dañ leen di fàttali li nu bokk te gis na ay jàmbaar lan nit nag sañ naa tagg jàmbaar sañ na koo kañ waaw sañ na koo tagg sañ na koo kañ waaye ñoom liggéey bi ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa kenn mënu ko yàq kenn mënu leen ko yàqal te dara lu leen ko yàqal loo defe ne ci àdduna ay teg-teg la lu mën a yàq dara ci li ñu def amul tey koor gi ndog yi daa gën a yokk gën a metti gën a yokk tabaski yi gën a yokk gën a metti ña nga fële ci kër ga la ñuy tuddee këru alxuraan gi ña nga ca liggéey boobu kenn xamul la fay dem ci million ak milliard bu dee ci màggal gi gis ngeen taxawaay yin ci de bin màggalee ba noppi lanu màggale gis nga leen jébbale ci nag ak giléem ak ay kii li ñuy joxe ci àddiyee jumaa ji ñu laaj kenn mënu leen ci te dara lu nekk rek da nga naa lenn li lu nekk waroon naa mën a gàllankoor keneen kun ci tegoon lenn li doo talaat leneen li ci des waaye ñoom danoo tegoo yëpp loolu woykat ba wax dëngañ di woy te tawatunu balaaya waaw ndax xam nañ li ñuy wut nin koy wute xam nañ tamit fi mu am xam nga di wut dara xam ni nga koy wute xam fa mu am loolu moom tawféex la gu rëy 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 te xam nañ ne am na kër sëñ Tuubaa kii nu tasel nag muy Cheikh Mamadul Muntaxa moom de mos naa wax fii sax baat boo xam ne danga naa baat boobu xañ na ndax dafa wax taxaw ci jamonoy mbas mi gone yi génn coow li metti coono dana xool leen ci man waaye Mbàkke ku xool ci yow du juum de du jaaxle tamit te dana soyi foo xamante nii bu boobaa de dana xam ne xooloon ci yow moo kii ay waay xool leen ci sëñ Muntaxa ak sëñ Amdi Xadi ay nit lañ yoo xam ne ku xool ci ñoom de wallaahi leen doo taxaw ci kanamu sëñ Tuubaa ruus doo fa say tànk du fa laxasu sa kàddu du fa damm sa làmmiñ du fa damm ndax ñoom ña nga ca yoon wa te ña ngay wommat ngir yóbbu nit ñi ca yoon wa nit nag kilifa nag lim man mooy gis lu baax mu digal te ak njabootam xiirtal leen ci ñoŋal leen waaye nag boo dee yàq nag ñoom dañuy jàmmaarloog yow yonente bi lu tax mu doon xeex yéefar yi buñ toogoon rek ne cell nekk fi nekk bàyyi ku nekk di nekk ci sa diine ku nekk di def la sa diine kii bu boobaa xeex du am waaye dañ doon dikk nag ne leen li ngeen di woote du noonu li ngeen di woote baaxul di yàqal yonente bi ak di leen tooñ suñ borom ne ko nag fayul xeex bi waaye nag sëriñ bii nag lu nekk mën na caa maslaa mën caa muñ ba mu des lu bon moom la bàyyam bu baax waxoon sëñ bi laa waxoon ne sama bakkan laa ci teg waaye moom mii loolu la ci teg ku gis matuwaay yi ngi ci wut jënd ay oto jënd ki lu mbir mi gën a metti nit ñi naa xanaa léegi ñu wax ne sëriñ bi mu kii de xanaa dana wax dara wala nangam dana bàyyi wala yi sëñ bi gën a joxewaat yaakaar ak ndigal lu gën a dëgër maanaam lu bon moo amul waxtu wuñ koy bàyyi amul lu mu metti la ko ña koy def ginnaaw ñoo ko nangut a bàyyi ki koy tere du bàyyi kii tere sa rawate na nga koy tere foo xam yaa ko ilif yaa ko moom doo bàyyi mukk ndax doo bàyyi ñu yàqal la ko ñi ko moomut lu mu leen jaral ngir ñu yàq ko yow mi ko moom te bu dul woon dara jëmmi sëñ Tuubaa tëdd yi mu fi tëdd dong loolu jar na lu waaye man def ko fi ndax sëñ Tuubaa mi fi tëdd fu mu mën a tëddaat fu ñu ko amaatuñ ko feneen fii rek lañ ko am kon fii danañ ko waggar guddi danañ ko waggar bëccëg Baay Faal yi nag ñi ngi ciy def loo xamante ni jàpp naa ne ñëpp a ci war a jàpp ka am ab oto jox leen ko ka am ab gaasuwaal ka am xaalis ka am lépp ndax loolu lépp ñoom ñi ko jiite ñoom
seen lépp a ngi ci. sëñ Muntaxa joxe na oto, joxe xaalis. sëñ Amdi Xadi joxe na xaalis, joxe lépp loo xamante ni joxe ak njabootam nag. kon nag lillaahi wa rasul nan jéem a am tuuti kersa, nan jéem a am tuuti as kersa, jéem a rus, jéem a am lu ñuy jomb ak lu ñuy jombul, te xam ne ñoo bàyyi woon suñu dëkk maam ak suñu dëkk bàyyi ñëw fii. lii bu suñu dëkk maam amoon yii am, lii am fii, li fi nekk ci saay rek ci baatin, kon du ñëw fii. waaye nag ginnaaw amu fi nag ñu ñëw fi, warunoo indaale suñuy aadaak suñuy yëpp yu nu buub indi ko. dëkk bu nekk daa am mbañ, kër gu nekk daa am mbañ. kër gii li mbañam mooy tooñ yàlla ak mooy yàlla. loolu moom sëriñ bi daw ko maslaa. kon nag ñu ngi ñaanal sëriñ Mouhamadul Muntaxa, di ñaanal Baay Faal yi liggéey bi ñuy liggéey. man fan yi dama tiit sax wax dëgg-dëgg, te xam naa ñu baree nga tëdd di nelaw yëgunu ci dara. am na ñoo xam ñi ngi ne siiw dégg ñu ne am nañ coow, ñu tàmbali ñoom dañ leen a war a def ni ñoom li ñuy def maîtriser wuñ ko, nin koy defee baaxul, nin koy defee. wallahi buñ ko bàyyi woon dëkk bi heure bii, bu fekkoon tere gi amu fi, da nga fi gis feeti ñaawteef yoo xam ne jéggi na dayo. ñi niy jàpp ci nit nga leen di séen, sa yaram day daw sax, nga xam ne ndekete ñaawteef yi mi ngi ci biir dëkk bi. waaye da ngeen di sonn rek, waaye dana deñ. kenn mënul ne benn dëkk nag duñ fa def lu bon. Màkka gee yonante bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, lu bon a ko fa génne, ñu bon ñoo ko fa génne, ñu fa daan def lu bon ñoo ko fa génne. mu ñëw Madina, amul benn dëkk boo xamante ni duñ fa def lu baaxul. dëkk yi nga mën na noo gën a lente ci fadlullaahi, ngëneelal yàlla. dëkk ba gën bee, Màkka gën Medina, Medina gën Touba, Touba gën feneen. waaye nag ñu baax nag mën na noo ñi nekk fii nag, nit ñi nekk fii mën na noo gën nit ña nekk fële, ñu fay dund fi ñu toll. ñi nekk ca dëkk yële mën nañ leen a gën, mën nañ leen a gën ab dëkk, waaye ñu gën leen aw nit. aw nit nag jàpp naa ne moom la ñuy gënante. kon nag nanu fexe ba lii sëriñ bi bëgg te teg ko ci loxoy Baay Faal ñu am lu ñuy jomb, am lu ñuy rus, am kersa ci sunu bopp, am kersa ci sunu bàmmeel. sunu buñ tëddee ci sunu bàmmeel ñu am fa kersa tuuti, xam ne liñ daan def topp bakkan bi doy na. bakkan bi dinu jaamaloo suñuy bànneex rek, dinu def loo xam ne sàgg war may diine la. yow ab jullit nga ba noppi nga ne da ngay sàgg war may diine, da ngay gàntu ndigali sunu borom ba noppi ne bëgg naa sunu borom. loolu du dëgg. sopp naa yonante bi ba noppi la yonante bi bañoon bañoo ko. Sëñ Tuubaa moom dafa wax ne aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillan waxi bunoo ma abaahu ya baahu. moom de bi mu soppee yonante bi, la yonante bi bëggoon la bëgg lam bañoon la. ñun ñii nag koo ne bëggoo sëriñ bi mu kii te bis bu nekk nga gis nit ki di nekk ci lu sëriñ bi bëggul. waaye kooku kan ngay dajeek moom soo soppee boobu nga ne bëgg nga ko, te saa boo xëyee bu xëyee jaar penk nga jaar sawu, kañ ngay dajeek moom? boo bëggee dajeek moom awal ci lam bëgg, ngeen tase, loo sori sori mën ngeen a daje. dal kàddu yi xam naa du kàddu yi ndigal, ndax amunoo ndigal, du kàddu yi soññe, ndax ñoo soññe, waaye kàddu yi kañ Baay Faal yi nekk ci mbir mi, ak soññ sunu bopp moom sañ na noo waxtaan ak moom ne ko sunu bopp ñun nekkal taalibe yaa dikkoon jaayante woon ak sëriñ bi. yow yaa ne woon da ngaa jaayante ak sëriñ bi, xamal li sëriñ bi bëgg na nga nekk ca. yow it xamal ne sa dund gi mi ngi dem di la taxañ di dem. kañ ngay soppeeku, kañ ngay nekk murid saadix, kañ ngay nekk koo xamante ni ku la gis rek xemmam Sëñ Tuubaa, kañ ngay nekk ku la gis koo xam ne dana bëgg diine, kañ ngay nekk koo xamante ni sa bis bu nekk ba ca topp koy gën a rafet. maanaam nit ki noonu la war di concurrencer ak boppam la war di yedd ak di wujjeek moom ne ko démb de li nga def démb fexeel ba tey ji bu ko def, fexe ba tey gën démb, suba gën tey. noonu la ab jullit war a def. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant. kàddu yi lu ci ëpp wala lu ci xaabaabal wala lu ci matut, loolu lépp ñu ngi koy jéggalu bu baax. waaye lii suñu yéene pas-pas rek mooy bëgg ñu baax rek, bëgg topp ndigal sëriñ bi, ndax buñ ko toppee moom dinañ baax. ñun koy lu nu dal ëllëg bu nu layoo bu nu baaxul, ñàkk a topp ndigal sëriñ bi moo nu ko teg. waaye toppoon naa ndigal sëriñ bi bu baaxuma, loolu du am. la sëñ Moussa Abdou Khadre doon wax ne sëriñ Touba laa nekkoon di ko liggéeyal ba samay morom raw ma, wala samay nawle raw ma, wala samay mbokk raw ma. loolu moom li des ci àdduna moom nopp du ko dégg, bët du ca teg. waaw ndax mënta am, daa mënta am, lu jomb la moom, loolu lu jomb la.
kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen baalu àq di ñaanal Baay Faal yi yal na leen yàlla may fan yu gudd lool ak wér ñaanal sunu kilifa gu baax gi nga xam ne kenn amu ko la sëñ Fallu waxoon ne kenn amu ko waaye sëñ Muntaxa kenn amu ko ñun ñoo ko am jëlale naa sëñ Tuubaa waaye ñun dong ñoo ko am sa sëñ Muntaxa ñun rek ñoo ko am kenn amu ko ñun la ko yàlla wërsëgale xam ko te amoo ko nag ñàkk ko moo ko gën xam ko te amoo ko ñàkk ko sax moo ko gën yàlla nañ ko xam yàlla nañ ci jariñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.